mbokki internet yi nga xam ne yéenay seetaan NC TV Sénégal mi ngi noonu ñoo ko gisandoo muy Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xamante ni ñi di policiers yi ñoom jàppoon nañ ko dugal ko seen oto yóbbu ko cité kër góor gi moom Ousmane Sonko nag mu bëgg a génnaat amal li nga xam ne mooy conférence de presse janoo ak taskati xibaar yi nit mujjee mooy baare foofu noonu ni ko xaraama niir bàjjoo xaraa doo fi jaar pare dóor ay lacrymogène ni ngeen koy gisee noonu Ousmane Sonko ak ñi mu àndal yoruñu oto yoruñu dara dox ak seen tànk fas yéene bëgg a génn kër góor gi ngir dem seen siège ba amal fa li nga xamante ni mooy seen déclaration waaye takk der yi may ñu leen ko ndax danoo baare yoon bi ngeen gis noonu Ousmane Sonko muy dox di dem gis nga police yi dugg noonu seen pick-up waaye biñ demee ba mu yàgg xam nga nii buñ ko accompagner Ousmane Sonko ba mu àgg wax li mu bëgg a wax pare daal di dem yoonam defuñu ko waaye naka lañ ànd ak moom dox ba mu yàgg rek ñu daal dóor li nga xam ne mooy lacrymogène yi Ousmane Sonko ak mbooloom bi yëpp daal di tasaaroo mbokk yi loolu doy na waar lool waaye ñu fàttali leen ne àtteb Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang dàq nañ ko ba yeneen i jamono waaye ñenn ci ñu bokk ci waa Pastef ñoom doon nañ amal sànq janoo ak taskat xibaar yi ku ci mel ni Bassirou Diomaye Faye ak Birame Souleye Diop ak ñeneen xam naa den si ditat waaye jamono ji ñuy wax ak yéen tamit fële ca Ziguinchor am na ay manifestation yu fa am yoo xam ni ndaw yaa nga yëngal li ko waral mooy jaay doole gi nga xam ne ñu ngi koy jaay doole seen leader waaye tamit seen maire di Ousmane Sonko loolu moo waral ñuy def loolu waaye mbokk yi ñu àndandoo ñun ñëpp seesaan image yi muy lu doy